di sant ñun ñëpp. gannaaw bi nuyoo bu mat ci jullit yi fi nekk yépp ci turu lislaam ci turu njabootu Cheikh Ahmadou Sakhir danu ne beneen jéego ngi bu mag ci lislaam bu ay doomi Sénégal jéggee ci jëm ca kanam ci liggéeyal lislaam ndax doomu aadama dafa ñëw ci kaw suuf ngir jàng ëllëg lay tari bu mokkalee ak texem sax bu mokkalul leneen ay xew doomu aadama dafa ñëw ci kaw suuf te fekkul lépp pare yàlla daf ko wàccal cër boo xam ne moo ko war a sottal foofa nag lañ koy natte mooy àndaar ji ñu koy natte moo tax alquran ne waxu di amalu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu kon yéen kilifa yi diine yi yéen imaam yi jàkk yi am ngeen yen boo xam ne xam ngeen ni mu demee réyaayu yen bi rëccu leen moo waral ngeen taxawaay bii daaw daanaka ci waxtu wi wuy ji woon nañu woote boo xam ne ca Maroc buuru Maroc Hassan II moo ko woote woon woo ilimaani jàkk yi nga xam ne ilimaani jàkk yi am nañu jekku ci xeet wi ci jiite gi ñu leen di jiite ci li yàlla gën a fonk muy julli di wax ak ñoom ci xutba yi mën a walbati xol yi mën koo yëngal mën koo jëmee ci fa leen di jëriñ mën koo walbati ñu jox gannaaw la leen di lor kàttan googu suñu borom a ko jox kuy jiite jullit ñi jiite si julli lu am solo la ndax saxaaba yi bi ñuy tànn Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu mu jiite leen ci seen àdduna dañ koo natt ci njiite gi mu leen di jiite ci diine ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko mas a tànn ngir mu jiite julli ñu ne ki yonent bi gërëm ci sunu diine gërëm nañ ko ci sunu àdduna kon nag seen liggéey rafet na seen taxawaay rëy na seen masuul yi itam noonu la toll maanaam seen responsabilité ndax li ñuy wax alqiyamu ruuxiya lu ñu war a maanaam xayma yi dafa bari valeur dafa bari ñu dem ba xaw a fàtte valeur yépp ba mu des benn mooy madde jarimatum la tuxtafar muñ gëm yàlla yéene sa morom jullit mu doon ak fu mu mën a nekk li nga yéene sa bopp di dox ci jëriñ ko loo ko xamal ci lu koy lor nga wax ko loo ko xamal ci lu koy jëriñ nga wax ko bokk ndey ak baay bokk fu ngeen jublu mooy li yàlla sant jullit ñëpp سائلين الله تعالى أن ينصرهم muy ñaara mu dimbale leen ci pas-pas bii وأيدهم كما نصر وأيد حبيبه سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وأصحابه mu dëgëral leen gannaaw bu mu leen dimbalee it naka mu dëgëralee woon te dimbalee sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam وثبت أقدامهم على المنهج القويم الذي سلكه سلفنا الصالح بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يالنا يالا سخال سيني تانك ci digg ngir mu leer mi nga xam ne mag ñu baax ñi fi jaaroon foofu la ñu jaaroon ba dajeeg seen ngërëmal borom. maa ngi nuyu Sëriñ Ibra Mbay mi nga xam ne tey sama kër najaay moo fa di mag mooy xalifa ba. mu ngi nuyu Sëriñ Ibrahima Mbay mi nga xam ne kër maam Cheikh Ahmed Sakhir Mbay ci Louga moo fi mag tey. di nuyu Sëriñ Saam. mu ngi nuyu Sëriñ Saam mi toog. di nuyu Alxaaji Jiili Mbay. mu ngi nuyu it Alxaaji Jiili Mbay. di nuyu usra bi yëpp. mu ngi nuyu mboolem ku bokk ci askanu maam Alxaaji Mouhamad Sakhir Mbay. ak xarit yi. ak xarit yëpp.
ak mboole mi julli di fi daje zukuran wa inasan. ak mbooleem bokki jullit yi fi daje seeni góor ak seeni jigéen. di nuyu it ki nga xam ne fii moom la fi président de la république yebal pour mu taxawal ko fi. mu ngi nuyu it ndaw li nga xam ne lii moom la fi boroom réew mi yebal mu taxaw fii tànkam. di nuyu doomi soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di doxal xam-xam. mu ngi nuyu itam bépp doomu soxna bu réew mi ëmb muy doxal xam-xam. di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy xamal ko xamul lu ñu am ci xam-xam mu dolli ko boole ci dégg. muy ñaan yàlla mi nga xam ne ku xam moo la xamal ñooñu lu ñu am ci xam-xam yàlla na ko yàlla dolli te dolli leen ak dégg. ndax xam-xam teraanga yëpp moo ci gën kawe. ndax nee na soo dee lim teraanga yi xam-xam ci gën a kowe. yàlla ne borom xam-xam man maa ko yëkkatil sama bopp. yàlla ni borom xam-xam man maa ko yëkkatil sama bopp. ku gëm yàlla it yàlla ne maa ko yëkkatil sama bopp. ku gëm yàlla itam gëm gu wér yàlla ne maa la yëkkatil sama bopp. yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. mu ngoog loolu la aaya ja wax yàlla nee na ñi gëm ci yéen gëm gu sell ak borom xam-xam yi ko jëfe maa leen di yëkkatil sama bopp ca kaw. ataytu mulabbiyan دعوتكم الشريفة راجيا من الله سبحانه وتعالى أن يقضي لي بسببها حوائجي الدنيوية والأخروية ويغفر لي ذنوبي. نينا ñewna wuutu wuy ji seen wuy si seen woote bii neena di ci yaakaar yàlla barkeel wuy si gi mu wuy si fii ba ay aajo mi adduna ak laaxiraam ak aajoy jullit ñëpp adduna ak laaxira mën cee fajoo. wuy jikki it maa ngi koy defal asaas ñaari aaya yi. nee na wuy si gi mu wuy si fii mi ngi koy fondement ñaari aaya yi. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. yàlla na yàlla jéggal suñuy bakkaar ci wuy si bi musal ñu ëllëg ci mbugalum mu taram. xam ne boo ci wuy jee la nga fay jëfe jëf joojule dana dundal sa xol ci liimaan ba mu leer naññ dana la wommat ba yóbbale ci sa ngërëmal boroom jooju aaya dëgg